dal leen ak jàmm fii ci HTDN mu xamle seen bi leen di nettali ay jaar-jaar bu fekkee abonné goo mën ngaa abonné wu ngir vidéo buñ dugal nga mën koo am boo ci boolee like ak partager mu gën a am solo. soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi gane jamono ci dëkk bu sell bi njaareem ci atum 1925 daanaka moom at ak weer la def ak sëriñ bi kon miinu ko bu baax. waaye juróom wu jigéen mooy soxna Xari Silla ñu gën koo xam ci soxna Xari Daaru. moom soxna Maymunatu Mbàkke njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim amu ci kenn ku mbokkal ñaari waajur moom soxna Maymunatu Serigne bi tudde ko kenn ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom soxna Maymunatu Mbàkke Serigne Mouhamadou Moustapha Mbàkke moo ko yar daal di koy taxawu itam ci taxaw gu rafet Serigne Mouhamadou Moustapha itam moo ko yóbbu Daarul Muxti daal di koy jox rakkam ju baax ja Serigne Cheikh Awa Balla moom maam Cerno Birahim mu yoroon ko ba am nañ ci ñetti leer muy soxna Bali Mbàkke ak soxna maam Faati Mbàkke ak Serigne Modou Moustapha Mbàkke. soxna Maymunatu Mbàkke Cheikh Mouhamadul Fadal neewoon na ko nekk goog nga nekk Daarul Muxti mbooleem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim bég nañ ci te it gërëm nañu la Serigne Touba itam bég na ci bi nga xamee ne nekk na Daarul Muxti ba ci atum 1950 mu am ndigal ci Cheikh Mouhamadul Fadal ngir di màggal guddik Laylatul Xadri ba tax na ñu gën koo miin ci soxna Maymunatu Mbàkke borom Laylatul Xadri ngir fonk gi mu fonkoon guddi gi ak taxawaay bi mu ci amoon da daan dundal guddi gi ci dundalin wu rafet a rafet loolu tax na saa bu ñu eggee ci guddik Laylatul Xadri xel yi dem ci moom mi ngi wàccub liggéey bisub alxames le 4 février 1999 Serigne Saliou jox ndigal Serigne Mourtala mu taxawu ko ñu jébal ko boromam ci armée de Touba yi soxna Maymunatu yàlla na ko yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Khadim